weeru xar ñaari weer benn nekk ci kaw benn nekk ci suuf exactement ci makkatal mukarrama jamono yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu wasalaam maanaam bokk ci yenn ci kimtaani yonent bi ci ak dundam. tey ci vidéo bi loolu la ñu war a waxtaane ak yow ñoo ngi lay ñaan nga taxaw seetaan vidéo ba mu jeex tàkk te bul fàtte nag julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu wasalaam. asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu te la dalal ci scène bi nga xamante ni mooy Pape Mor. bu fekkee ni gan nga ci scène bi nag lu njëkk ñuy sori ci vidéo bi maa ngi lay ñaan nga abonné ci scène bi like vidéo bi partagé ñu ko surtout nag di ñu wax sa xalaat ci commentaire tey comme niñ la ko waxee ci njëlbéen vidéo bi dañuy waxtaane ak yéen benn ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xew ci ak dundam ndaxte xam ngeen ni kat ñoo ngi ci li nga xamante ni mooy weeru gàmmu ba tax na dañuy sawar lool waxtaane lépp loo xamante ni bokk na ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye li njëkk ñuy sori comme ni ma la ko waxee ci vidéo bi passé bul fàtte mukk di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu salaam ndax man mii def vidéo bi kat dana bari lool lu may julli ci moom te bëgg naa kat ñu ànd yool boobu man ak yow. comme niñ la ko waxee tey benn ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala benn xew-xew boo xamante ni bokk na ci muxjisaat wala bokk na ci li nga xamante ni mooy ay miracle yoo xam ne xew na ci dundu yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam makkatal mukarrama. moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ni ginnaaw bi nga xamante ni ñëw na fi nga xam nekk na fi nga xam mooy makkatal mukarrama di woote li nga xamante ni mooy jaamu yàlla wéetal ko bàyyi lépp loo xam dafa jëm ci ak bokkaale ak mooy yàlla. ba am ñenn ñu ko gëm kat ngëm gi commencé naa ndaw waaye ñenn ñi nga xam ne suñu borom deful ci ñoom ak leeru ngëm ñu waruñoo gëm yàlla commencé nañ kat di laaj comme li nga xamante ni moom lañ daan ngi laaj yonent yi nga xam moo ko jiitu woon muy jox ñu ay dalil wala jox ñu ay mbir yoo xamante ni danañ mën a sukkandiku ni kat yow ab yonent nga bu bàyyi ko ci yàlla. exactement nga xam ngeen ni yàlla ku man waayam la maanaam man waayam la bu baax jàppale ko ci lépp loo xamante ni da koy jox ndam. moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nag bi wax ji bëree lool foofu ci makkatal mukarrama ñoom yéefar yi taxaw di ko laaj maanaam xamal ko ni kat bu fekkee ni yow woote gi ngay woote dëgg la kat weer wi dañoo bëgg mu doon ñaari weer ñu di ko gis lu kenn mësul dégg ci àdduna maanaam weer woo xamante ni dafay doon ñaari weer ci benn suuf. moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ginnaaw bi mu ñaan bi loolu amee nag mu taxaw ñaan yàlla boromam kat suñu borom xar weer wi waa Makka gépp taxaw jàkkaarloo ko weer wi mu doon ñaari weer yoo xamante ni benn dëkk benn réew la feeñaloo dàng benn nekk ci kaw montagne bi nag comme niñ ko nettalee riwaayaat yi benn nekk ci suuf muy ñaari weer yoo xamante ni waa Makka ñëpp tegandoo nañ ci seen bët. muy loo xamante ni benn la ci xew-xew yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam donte am na ay xew-xew yu bari ci vidéo bëggoon nañ koo dugalaale sax mais dañ doon bañ mu gën a yaatu lool. muy histoire boo xamante ni mooy xew ci makkatal mukarrama jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci foofu ci makkatal mukarrama yéefar yi ak jullit ñi ñëpp teg ci seen bët moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom may ko kimtaan bu toll noonu muy loo xamante ni maanaam yéefar yi ñoo doon sàkku dalil wala ñoo doon sàkku loo xamante ni ngir mën cee gëmee yàlla waaye ndax tax na ñoom ñu gëm yàlla après déedéet ndax ñi ëpp ci ñoom ñi nga xamante ni suñu borom deful woon ci ñoom ak leer goo xamante ni dañ ko war a gëm nangul ko kat dañoo bañ. loolu nag ab njàngat la exactement boo xam ne ku nekk ci ñun war nañ cee taxaw jàngat ndax mbir yëpp ci àdduna rek dafay laaj dalil boo xamante ni day tax nit ki war koo gëm. déedéet dalil lu baax la waaye li gën a wér te wóor ko mooy ni bépp xol boo xamante ni yàlla suñu borom da cee namm leer mu gëm dana gëm waaye tamit loolu day delluwaat li nga xamante ni maanaam bu xol boo xamante suñu borom da ko gumbaal tamit même bu gisee loo xamante ni dalil la maanaam loo xamante dañ ciy tegtaloo muy lu wér loo xam ci yàlla bàyyi ko bala ñuy àgg ci cëppaandaw ja ñoom dañuy tourné te loolu yàlla moo ko wax ni wa in yaraw ayatan yuxridu mustamiran maanaam ñoom suñu gisee sax benn maanaam mbir moo xam panneau boo xamante ni dana leen gindi bala ñuy àgg ci panneau bi dañuy teel a dëpp ngir kañkat suñu borom deful ci ñoom ak leer goo xamante ni dañ koo war a gëm. kon doonul ni dalil mooy tax nit ki gëm yàlla waaye doonul ni dalil mooy tax nit topp mbir waaye day nekk ci loo xamante ni mooy suñu borom giide gi muy giide xol bi nga xamante ni da koo bind moom ko. kon yàlla na suñu borom boole ñu ci nit ñooñu noonu nga xamante ni suñu borom moom seeni xol def ci leer boo xamante ni dañ koy gëm.
kon vidéo bi loolu la woon di lenn ci xibaar bu lenn ci nettali yoo xamante ni riwaayaat yi saxal nañ ko donte li nga xamante ni bari na ci ay maanaam ay xew-xew ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lu mel ni li ñuy wax ni amnul zajarati maanaam jamono yi nga xamante ni tuxoo na ci garab googu dem ci jàkka ja ci minbar ba da ci xew waaye ak leneen loo xam ne mel ni mbëtt mi comme ni ngeen ko déggee wala jasit bi muy lu siiw loo xamante ni siiw na waaye ndax yëpp riwaayaat saxal na ko am na ci yoo xam ne da koo weddi loolu tax bëgguñoo sori ci li nga xamante ni mooy yu mel noonu waaye danañ ñëwaat ak yéen ci yeneen riwaayaat ndax ay vidéo bi dafa ñoo xaw a bett rek ñu tax jóg ni dañ ko def kon loolu la woon rek tey muy benn loo xamante ni dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xewoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Makkatal Mukarrama yéefar yi ñoon sàkk mu xaral mu wan leen kimtaan boo xamante ni day tax ñu mën koo gëm waaye ginnaaw ba leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wanee ni weer wi xar nañ ko ñaar kat taxut kenn ci ñoom daat koy gëm nga mën cee dégg ni kon doonul ni kat maanaam gëm yàlla wala maanaam gëm lu mu mën di doon rek day aju ci li nga xam ne comme ni yàlla namme nit ki gëm loolee kon yàlla na suñu borom dimbali te dimbali leen tey vidéo bi loolu la woon dumtum fi ri'aayatullah